kenn ku nek am nga ngemb ak attention boy poule oh couscoule la ilaha illallah oh la ilaha illallah oh why be jël why sanam lo mbay jo job moko mayul ben yon mu def action waye mbay waw bay jaga dan nako bay jaga remplacer nako dan ko remplacer nako dan da ngay sentega lokoy taxaw ye ñaar kene ku nek moye liggey mais attention grida dan nako nana il est parti aladi Parce que luma la wax tay téré la bekay mo wala waxon dama ngol la dama ma sé la waxon la ilaha illallah ibrahim bisko ko